waaw dafa diis. di nuyu mbokki internet yëpp. yi ñuy seetaan fu waay mën a nekk ci réew mi ak bitim réew. di rafetluwaat bu baax a baax jotaay bi. di wax ni mbëri daal làmb nii la. ndax làmb moom àdduna dee seetaan. ngay jox cër ñi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan tamit baax na ci. ndax mbëri ñoom ñëpp ñoo far. coow li fi jot a am yëpp. ñu leen di wax rek képp ku fi nekkati bu ëllëgee nga ciy bàyyi xel bu baax a baax mais Modou Anta lu mën a xew mooy affiche bi ay affiche la yoo xamante ne ay xale yu am jom ñoo ciy bëri ay xale yu am mbooloo ñoo ciy bëri ay xale yu am ginnaaw ñoo ciy bëri ñuy félicité waat bu baax a baax Fallou Ndiaye ndax drapeau bii ñu jëm ki ñu ko tuddee nag c'est le marabout du peuple wallaay ndeysaan tey moom mooy sëriñ bi nga xamante ne ci làmb sëriñ preuve ñëpp dañ koo jox cër borom football ci borom làmb ak lu làmb ñëpp dañu ko bàyyi xel muy Sa Touba mu wàccee boppam kenn du moom ñu koy ñaanal bis bi lépp lu mu ci dëgmal yàlla na ci yàlla defal lu kawe njort allahumma amin en tout cas daal xam naa ni ñiy bëre drapeau ñu ngi bëre drapeau ku am jom waaw ñu ngi bëre drapeau ku am fit ñu ngi bëre drapeau ku am fulla te war nañ cee wane jom drapeau ku mën a bëre comme ñoom ku mën a bëre ii da nga dof yow da ngay laaj takk ngeen di bëre moo leen dàq bëre léegi nag drapeau bi na ci xale yi wane waat seen bopp bu baax ndax drapeau bi drapeau la ci biir drapeau yi waaye ñu ngi ñaan yàlla le 10 daal lii xale yi wane waaw ñu moytu ci bu baax a ba di féliciter CNG bi mu doonta waaw ñuy wax xale yi bu ñu demee ba mbër yi mënuñoo téye seen bopp waaw normal na CNG bi ne ñu accompagner mbër yi ñu bañ a duggati ci làmb ay signature contrat yu mel nii te man loolu ànd naa ci nañu xamaat bu baax a baax leen tax a jóg ñoom ñaar mbër yi munti doon mënuñoo xeex fii ba am fi ndam mënul ne keroog na bu ñu demee arène nationale bu arbitre bi tëjee barrière yi ku mën sa morom yëy walaay ndeysaan waaw ñuy jaajëfal bu baax bàyyi baal la kontaan nañ bu baax a baax di la jaajëfal ci cër waaw masha Allah Modou Anta Modou Anta dafa drapeau Sa Touba la de da ngay échauffé doxal leen drapeau Sa Touba bi maa ngi Ouzin ñu ngi jëm ci bés bu mag ñu ngi jëm ci bés bu mag ñu ngi jëm ci bés bu mag muy bésu le 10 juin waaw Fallou Ndiaye le promoteur numéro 1 Ndiaye production moom moo ñu ci woo gis nga xale yi nga xamante ni ñoom la ci Fallou Ndiaye tëgg tey combat spécial bi rek grand combat la mooy diggante Boy Jules ak Bécaye lan nga wax ci bés boobu Baye Balla maa ngi leen di nuyu presse bi toog ñëpp di nuyu mbër yi nga xamante ni ñoo fi ñëw defe naa ne boo gisee li nga xamante ni jot na fee jaar rek defe naa ne le 10 comme ni ma koy waxee rek képp ku ñëw di nga mandi ambiance di nga mandi làmb te lépp loo xamante ni gëjoon nga gis làmb bu ndax Fallou Ndiaye ñi mu fi dajale ñëpp ay xale lañu. waaye xale yu am jom xale yoo xamante ni fi mag ñi nekk fa la ñu teg seen bët ndax boo xoolee premier combat bi leen wooyee gis nga ni mu comporté woo jàpp na ne wóorul ba premier combat li na ci xolam la wax ndax def na fi ay jaloom mais spécial bi dox ci diggante Boy Jules ak Bécaye defe naa ni lancement la Modou Lo Ama Baldé ndax kii di Boy Jules bu jógee derby Pikine Parcelles keroog Bécaye dafa ne lépp loo xamante ni métti na waa Pikine rek waa Parcelles ñoo leen ko teg lépp loo xamante ni métti na waa Pikine waa Parcelles leen ko teg waaye Boy Jules jamono ji boolewul dara ki wax bu ñëwee day def vite fait bien fait bëre daan dem ñi waaye est-ce que Bécaye dina ko ci bàyyi looloo jëre laaj est-ce que Bécaye dina ko ci bàyyi boo la gisee nag ñoom ñaar ku ci nekk yaa ngi entraîné di loolu grand combat bi moom waxaale wu ma waaye nag drapeau Sa Touba combat ba jëre bàyyi xel diggante laay Brucheli ak ki nga xamante ne mooy ñagas defe naa du ngeen fi taw sax ma nekk di wax ju bari mais bu ngeen doxalee daal ma jël. jërëjëf Modou Anta yow yaa fi teewal Sa Touba. waaw drapeau Sa Touba nag sunu drapeau la ñun ñëpp. le grand marabout. man le marabout du peuple Sa Touba man dama ko gëm de. Sa Touba. booy ndànk rek du metti
du ma ngaaka. lan la mais lan la lu xew. ma ne ko laay du ngaaka. waaw laay Bichri. ginnaaw bu ñu sant yàlla julli si yonente bi di sant suñu ñaari waajur di ñaanal sama ñaari waajur bu góor ak bu jigéen yàlla xare leen àjjana du nuyu waa Kër Mbaye Fall bi ma yeewoo xam nga du nuyu journaliste yi du nuyu Fallou Ndiaye du nuyu sama adversaire di ñaan le 10 yàlla may ndam si kawam. laay nee na du ngaaka de. auzu billaahi mina seytaani rajiim ginnaaw ma sant yàlla julli si yonent bi di sant sama ñaari waajur di sant mbooloo mi fi teew ñëpp waaw journaliste yeeg promoteur yeeg ñëpp waaw di wax di ñaan sama aw papa dafa gaañu yàlla na ko yàlla xarale àjjana ak sama benn mag sama taw papa yàlla na yàlla xarale àjjana di nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp bàyyi ma kenn jox ko mu wax. non laay nee na la du ngaaka moom. jox ko mu wax ba pare. laay waxal ak moom lay wax. Baye Balla dama bëgg a xamal ñagas 2 ne ko séentu asamaan jarta buuxante foo taxaw da ngay séen le 10 si kàttanu yàlla laaj birisi li lay bëreel man du ma ñax man ñaxu xaaxaam laa te du ma sàqi ma si xaaxaaxam nit maanaam moom xam na ne muy bëreel jàmbaar la man du ma mayee dara man waa Kër Mbaye Fall dañu maa yaakaar Baye Balla man su ma jógee Kër Mbaye Fall ñëppay jug Tol Dias ak Juma Diak ñëpp. Tol Dias Ridi Sire Saba Daaru Salaam Manko ñëppay jóg. Zag Mbaaw mais combat dafa mel ne ko jël ndax dafa yokk poids. non lamb ji dama see entraîné loo xamante ne si kàttanu yàlla bu la diisee moom dina si xam dara. kii repasse la ndox lay bañ yaramam bu bon wi kii ma ko téye billahi wala su ma ko téye mu xam ne maa ko mën gauche maa ko mën droite aller retour dama koy duuma daan ko combat bi du ma ci sax bëre billahi wala talay fa arbitre de prip maa ngi ci kawam moo ko arbitre bi laay boole dóor leen ban bëgg a teg leen fële xam nga ma sax Baye Balla amaana laaj Brésil ku taxaw si signature ku taxaw ne da ngay dóor signature a tax mais kii bu jour waaw le 10 bu ñu xeexee ma noq ko bu ñu xeexee le 10 bu ñu xeexee man noq ko lu ma lay wax du ma si arrière maa ko dàq xeex maa ko dàq bëre bu xeexee ak man noq ko laa lay wax su ma ko jàppee billaahi wallaahi laa lay diñal laa lay waatal déggoo lu ma lay wax de kii maa moom bu ñu xeexee le 10 ma noq ko te le 10 si kàttanu yàlla du ma ko defal nii su ma ko arrière la nii wooy leen ma awa yow dun awa yow dun su ma ko arrière pas waaw du ma ko arrière dara wallaay ñegas booy bëri moom te arrière daanu jël bu gaaw sax prip dip lay doon teg-tegi maa la dàq bëri maa la doole te kii du ma bëri moom ci combat bi damay xeex ak moom barki Cheikh Tidiane si damay xeex ak moom te bu arbitre ne prip laa la wax maa ngi ci kawam maa ko mën gauche maa ko mën droite kii li ma ko wax rek kii man ak moom du combat xam la moo tax kii sama bët xoolu ko man instant yi nekkul ne moom mii laa war a nawloo ma ko sax ci ay affaire lamb nii non man gisuma naan daan kii ñaata combat la bëri kii damaa gis damaa xam kii xaw ma sax mooy kan man dama jàll ñaari brise léegi ñaari xaw ma sax mooy kan kii te ñàkk nawloo mbër wóorul de nawloo ma ko si dara nga ma fi laan kii maa ko dàq bëri maa ko doole kii amul doole de kii amul doole amaana kii amul doole de kii dugul ma lax su laajoon na mbër yi ma gën a bëral du ma minimiser man laaj brise nekk ma mbër ba ñuy minimiser nekk ma mbër ba ñu miise amaana nag dafa xamul. mais yow duggoon nga Bawol de. non loolu yëpp day xaar mais naa la xamal lenn de Ouzin. bilaay kii tapet la. ñun xamante nañ suñu biir bu baax moom day laajte. bu nooyul du jël. dafa laajte naa ko sóoraale si dara yàlla ma yàlla yow kuy xëy di bëri suba ba ngoon doo son du bëri ku nekk façon doole bu ne may jànkoonteeg moom di bëri moom yow nga ma dama lay laajte yow bàyyi ma la xel sax yi boo demee prix maa lay attaqué barki Seex na Seex Saat bu maa lay attaqué yow ñagas xam nga ne man laaj bi yow taw sama yaram bu doo taxaw fii di wax ay man kan keneen ku dul yow man tiitu ma ko na nga fexe bu arbitre ne prip waaw maa yow bul arrière sa tànk bi bu arrière dëgg la ma la xanaa man keneen ku dul yow boo taxaw fi laay taxaw keneen ku dul yow ragalu ma ko seconde ko am yow man maa la doole fu bu ñu jàpp ne nga xam maa la doole amul problème dañ bàyyi ba le 10 mooy li ma la wax rek surtout asamaan jar sa buuxante laay Brésil ñagas nee na bu arbitre sifflé mu xeex ak yow bu xeex ak yow nga xeex ak moom bàyyi baa la mbub man ne la ménagère mi ko yor ndooy bu arbitre ne prip du ko def carrément doxal ci kaw laay Brésil kii bu doxee si boo li ma la waxoon sànq rek bu xeexee man noq ko dama koy noq le 10 kenn mënu si dara. ay wax day jeex. yow kii di nga xeex ak moom. kii waaye combat mosuma xeex laa la wax de combat yi ma jàll du xeex de mais ci kii laay jàngi xeex bu dee dëgg nga bëgg a dégg si kii laay jàngi xeex ci laay jàngi xeex dama koy dóor mu bëgg a dee kii mënut a bëre kii mënut a bëre mënut a xeex yow du ma wax sax. yàlla mooy sutala may am ndam man yaakaar naa ne bi may sama 13e combat kon moom nee na mënu ma bëre mënu ma xeex mais si kàttanu yàlla bu la diisee dina comprendre waaw damay woo waa Kër Mbaye Fall di woo ñoo xamante ne ñoo may ñaanal ku si mel ni Taliba Baye aw ma seen fay
waaw di woo saa Touba tamit mu jàpp si affaire mu jàpp si côté ñaan ci côté ticket yi waaw parce que Fallou Ndiaye dañoo jox ay ticket man maanaam Fallou Ndiaye bu may ñaanal xam ne la dégg ma naan saa Touba bu may ñaanal xam ne la may ñaanal dama ñaanal wér ñaanal ko sama adversaire ba le 10 waaye bàyyi la fii loolu entraînement mayul leneen mënu la kaa may barki Serigne Saliou Mbacké billaahi wallaahi te ñaxas 2000 lu mu yaakaar amul te bu la diisee dina xam ne nag carrément ne man jàmbaar laa du ma koy indil mbër bi de parce que boo ko indilee mbër bi wóorul bu jour ba jàmbaar ci laa ko indil lu mu laaj dinaa ko baa moom dañuy rayande barki Serigne Touba Mbacké sama commande bi passé gis ngeen lu mu demee benn loxo laa bëree pendant 30 minutes te moo gënoon a metti fuuf kii day xaar te bu la diisee nga xam ne day xaar barki Serigne Touba Mbacké waaw di woo waa Kër Mafal di woo ñoo xamante ne ñoo may jàppal di woo commune Mbao bi ñëpp di woo sama patron jiite aw ma fayam di ko wax mu jàpp si tigé ku si mel ni Basfal moom mooy may wax mention spéciale depuis may bëri ma bat ba léegi mu may jàppale di woo sama jigéen Kiné di woo Ibrahima Ngom di woo Paate xam nga di woo képp koo xamante ne mu ngi jàppale laay biri sile di woo sama grand frère yi xam nga di woo waa Kër Bay Fall ñëpp ñoo jàppale ma jàpp kii duma ko daan ko waaw wasalaam mais ñagas booy maa ngi ñàkk de. kii bu taxawee nen day bëreeg ñagas wala mu ne day xeex ñagas day wax lu ko neex rek day wax pour gars yi lëmasal gars yi rek mais kii marak moom jour bi non neexul ba neexul mais la brise liñ ci forme de dafa kii liggéey marak moom jour bi kii waaye ñu di pëndëf buy koy ëf muy naaw yow kii mu ko jàppee barki seen fu ma ko jàpp jël dama koy caf-cafee ba mu normal kii du ma moromam sax ci làmb xooluma la sax sama ba teguma ko sax si yow nawloo ma la sax si làmb yow xam nga loolu sax li may daj doo ko daj li may def doo ko def fu nekk laay dugg du mën a yow dégg nga li ma wax nag maa ngi woo ñëpp nag waaw waa Bawol ñëpp bàyyiwuma kenn comprendre gi ma juddoo gi ma yaroo di woo waa réew ma waa Réfone tund Bawol yëpp bàyyiwuma kenn xam nga di woo waa Colobane di woo waa Gorée waa Molwit maa leen di woo maa ngi woo ñëpp bàyyiwuma kenn daal xam nga di woo waaw sama grand frère ñoom Alain ñu jàpp si combat bi da si jàpp sax da si gën a jàppaat quoi xam nga di woo ay ñoom ay dara borom Colobane borom yére yi maa ngi koy woo bu baax a baax di woo kii Njaay borom Touba 28 sama gars yi maa ngi di woo waaw di woo ñëpp daal bàyyi ma kenn su ma limee may jum daal waaw ginnaaw ma sant yàlla julli si yonent bi maa ngi sant Cheikh Diouf sama grand frère ak sama staff ñëpp non damay sant ñi ma war a jàpp man maa jàppale bu ma santu rek du ma gor damay sant waaw carrément xanaa jaxasoo man su ma jaxasoo fii ne mënu ma wax mais kii maa moom ci lam ji dama koy jaxaseeg waaw baax na merci Niagas waaw bàyyi baax la bu loolu weesoo damaa jégalu maa ngi jégalu waaw xaaral après di nga wax bu loolu weesoo damay sant ñoo xamante ne xam nga booba léegi ñooy nekk ak man di ma jàppal ci wàllum waaw bu loolu weesoo xam nga damay sant ñoo xamante ne booba léegi ñoo nekk di ma jàppale ci wàllum entraînement yi ku si mel ni coach Tons aw ma fayam day bàyyi léppam ñëw toog a taxaw si ku si mel ni coach Pape Kane ak coach Grand Ibou ak coach Omar xam nga di leen sant bu baax di leen ñaanal bu baax a baax yàlla na yàlla dafa jàmm bu la dis yàlla may man dam wasalaam lan nga bëgg a wax yow dernier mot nag wuy ma damay sant nag may moom sant booy ba léegi yaa ngi sant non dafa dañ maa jàppale si combat yow da ngaa mën a sant réew mi dañ maa jàppale si combat bi may ma rek bëgguma kenn mer bëgguma kenn ne ma ñàkk a sant ma waaw maa ngi sant sama gars yëpp ñoom Cheikh Diouf yaa awloo xam nga di sant ñoom Moustapha Dione Ngoti sama staff bi ñoom Pape Daouda ñoom Crépin leen sant ñoom ñëpp leen gërëm waaw di sant sama gars yi ma jàppale yëpp si combat bi auma seen fay waaw ñoom Ndiaye ñoom yëpp maa ngi waa Colobane maquette bi ñoom ñëpp auma seen fay maa ngi sant bu baax a baax nañu jàppale si combat bi ñoom Mor Diouf xam nga waa Mbaar yaa jee ñoom ñëpp waa Thiaroye maa ngi leen di sant bu baax car rapide chauffeur car rapide yeeg emprunté yëpp maa ngi leen di sant leen gërëm nañu jàpp si combat bi jërëjëf